jërë ngeen jëf waxi waxtaan yu président Macky Sall woote moom la yéenekaay yi xëy ñu dem ci l'Observateur mi xëy dem ci Ousmane Sonko mi ne du dem ca dialogue ba ubbil yéenekaay bi bañ gi mu bañ lànk kandaar ne demul ca dialogue ba journal bi gis ne wéet na ca lool Sonko seul contre tous ndax ci biir leader yu Yewwi Askan Wi am na ñu ne dañu cee dem bokk ci ñoom Khalifa Ababacar Sall naka noonu it waa Parti démocratique Sénégal Alassane Ndao dip enseignant chercheur bu nekk ci université Gaston Berger bu Ndar di xamal waa l'Observateur ne bu dee am na ko amul intérêt dem bokki ci dialogue bi Ousmane Sonko la fa mu jógi moom professeur bi ba wax ko mi ngi koy leeral ci biir l'Observateur wëlbati ko jox kàddu gi Babacar Dione ab journaliste la buy gëstoo ko xeltu ci politique réew mi li mu gis mooy Ousmane Sonko ak fi mu taxaw mu di taxaw ne bokkul ci dialogue bi loolee dafay gën a dëggal taxawaayu opposant radical bi muy woote Babacar dolli ci ne ab dialogue politique ci réew mi bu Ousmane Sonko bokkul loolee problème la waaye ak lu mu ci mën di doon moom li mu jàpp moo di ak ñàkk bokkam ci dialogue bi Macky Sall du ko yëgal yaramam lëkkut jeneñu dialogue boobee Macky Sall woote féewale na xaat kàngam yi séq coalition Yewwi Askan Wi conflit d'intérêt am na ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ndax Khalifa dem ci dialogue bi mooy li ko arrangé te loolee fekku ci Sonko moo tax la Sénégal mel ne ku gis ne alliance Ousmane Sonko ak Khalifa Sall bu doon aw ñam la ñu ne date bi mu war a périmé yegsi na ci dialogue bi ca la ñu waroo journal Tribune mi gis ne dialogue bi ab dil la ba tuddee ko dialogue dil dolli na ci di laaj ci kan ci diggante Macky Sall ak waa Wadeen la dialogue bi ëppër njariñ kilifa politique beneen bu gàntal loxo bi Macky Sall tàllal Tribune nee nañu mooy Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp nee na demul ndax mëni suta woote waxtaan ci jamono joo xam ne àq ak yelleef fi nit ñi ñoo ngi leen di salfaañe wel ci réew mi le mandat nañu coordination nationale gi ëmb ndaw yi jàppal tànk Bougane Gueye Dany di gëm sa bopp dàq nañu dialogue bi ba dàqale bépp xeetu dil bu ñu mën a teg ci ndoddal askan wi waa Parti démocratique Sénégal anki dini kay nee nañu tontu nañu Aminata Touré mi leen di tuumal ne dañuy baara yéegoo ak Macky Sall nee nañu it dialogue bu président Macky Sall woote ñoom danañ ca dem waaye nag ci kawi condition teg nañu seeni condition bi ci njëkk mooy révision procès bu Karim Wade ñaareel bi dañu yokk délai bi ci mbind liste électorale yi convergence des jeunesses républicaines di waa COJER le témoigné nee nañu wax nañu lu ñu bëgg coordonnateur ba di Moussa Sow moom ak ñi mu àndal nee nañu lu nekk mën nañ ko waxtaane ca dialogue ba mu des mbiri deuxième quinquennat bu président Macky Sall bi waa COJER nee nañu loolee mënul bokk ci la ñuy waxtaane ndax yoon réglé na ko ba pare ñoom ndawi COJER it le témoigné nee nañu rafetlu nañu it taxawaay républicain bi waa Parti démocratique Sénégal ak waa taxawu Sénégal taxawee ci woote waxtaan gi président Macky Sall woote Ousmane Sonko jalgati na contrôle judiciaire bi ko justice defoon journal L'Info moo ko bind moom njiital parti Pastef di Ousmane Sonko yoon da koo tere mu génn réew mi yéenekaay bi nee nañu ma nga woon ci réewum Gambie démb Ziguinchor la doon dem jël watam traversé Gambie photo wu ca pont bu Sénégal bi ba noppi fësal ko Walf Quotidien bind ne Sonko xutti na contrôle judiciaire gi ko justice bi defoon libération nañu désobéissance civile gi mi doon wax ca la nekk moo tax mu teg jéego bi mu teg démb di talaata ñaari fan ci weeru mai ci la ñu tëj révision bi ñu doon def jëmee ko ci liste électorale yi le témoigné nañu ci bésub démb bu mujj bi gis nañu mbooloo mu takku ci commission yi demoon fa doon bindu ji bi ñu tàmbalee inscription yi ba nit ñu ko tëjee démb lu ëpp ñetti téeméeri junniy doomi aadama jot nañoo bindu ci liste yi ci réew mi lu mat fanweeri junni di 30 000 bindu nañu ci diaspora bi Vox Populi nañu li am démb ca sous préfecture bu Ndaam ca Touba du jàmm ay primo votant ñoo fa doon wane seen maire ba caxat-caxatee sous préfecture ba yàq nañu fa ñetti bureau tojote fa ay 8 heures li andi coow li yéenekaay bi nee nañu moo di dañoo demoon bëgg a bindu ñu ne leen tëj nañu ko loolee moo leen merloo ñi doon tojoka caxat-caxatee sous préfecture bu Ndaam Vox Populi nee nañu am na kenn ci ñoom ku ñu ca teg loxo njaaxle gu métti ci njaboot gu nekkee ca Diogo diwaanu Thiès ñoom nag ñaar ci seeni njaboot di ay nappkat ñoo réer géej ab diira ngi amuñu benn tegtal ci ñoom waral njaaxle gi ay yàqu-yàqu yi ñeel seen gaal yu suux foofu ca Diogo àndoon nañ ci ak Maguette Sow ci leeral la tey ñu jagleel ci àddina bëccëg gi jëm ci wàllu liberté de la presse jamono yu Reporters sans frontières génnee ak natt ci tolluwaay boobeeb liberté ñeel presse ci àddina ci réew yenn yi jàppale ni Sénégal moom fanweer ak benn ci place ñàkk na ko mu ngi ci classement bi ci téeméer ak ñeent fukkeelu place ba ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeenti réew xibaar yi bokk na ci it yeesal yëpp woon ñeel liste électorale yi mbindu mi mu bees mi daal dinañu xayma lu jege ñetti téeméeri junni ñu bindu bees ak it fanweer naka noonu fanweeri junni waaye ñu fare bitim réew bokkoon na ci xayma yi àndoon nañ ci sax ak président bu Sénat Doudou Ndir ginnaaw nemmeekom ci yenn ci commission yi doon yëngu ci wàllu boobu révision exceptionnelle liste électorale yi ngir élection yi nu dëgmal Sénégal incha allah février 2024 Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi El Hadj Assane ci micro bi digital gi soxna Yacine ñu ngi leen di gërëm mbokk yi di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci ni mu leen demee woon après ñu wàcc si xànq mi te ñoom yëgunu ko bi loolu amee nag si la leen benn xànq ajji dëpp la gaal gi nag bi mu suuxee yóbbaale nag matériel bu am solo boo xamante ne rek moom la nappkat yi doon liggéeyee ñaari mool yooyu ñàkk seen bakkan ak ñaari moteur yu rëj benn 15 siwo ak benn 40 chevaux tiis ak naqar nag moo am jamono ji fii ci dëkk bi nga xamante ne moo di Diogo sur Mer nga xamante ne rek ñaari nappkat yi ñuy wër boobu ba tey fi la ñu bàyyeekoo Tiwaawan Maguette Sow
rajo Futur Média. jërëjëf soxna Maguette xibaaru suba seeg RFM bokk na ci natt gu tukkee ci waa Reporters sans frontières RSF lu jëm ci Sénégal ak tolluwaay li ñeel liberté de la presse ak deltu ginnaaw gi nu ci gis fanweer ak benn ci poñ yu nu ñàkk bu nu sukkandikoo ci xayma bu Reporters sans frontières boobee mu yemook bëccëgu tey gi ci àddina ñu jagleel liberté de la presse ci boobeep natt ak tolluwaay ak li ko waral yëpp ak njàngat li dañu ci ànd sax ki leeral ak Sadibou Mahone responsable bureau Afrique subsaharienne bu réseau bu Reporters sans frontières ngeen baal ma ñu teewlu ko Georges Déthié Diop. bu ñu xoolee Sénégal li tax affaire bi day metti trop ci Sénégal mooy dañuy xool ni daaw ay mbir yu doy waar dafa am ci réew mi par exemple loo xam ne daawul woon am depuis 2004 ñu jàpp benn journaliste comme Pape Alé Niang presque ñaari weer def na ko ci kaso te booy xool ci réew mi Sénégal presque depuis 2004 defuñu woon journaliste kaso ñu jógati fa aussi Pape Ndiaye situation aussi ñi doon analyser kii bi boole nañ ko si gis nañ de plus en plus aussi que durant élection législative yi aussi yi amoon 2022 journalistes yi xawoon nañ ci sonn am na ñu doon dem couvrir ay meeting ñu dàq leen am ñoo xam ni également dañu poser question ñu bundu xataal leen tout cela donc dafa xaw a no metti ci journaliste li ci at mi ñu génn moo tax loolu aussi dafay jouer ci classement bi donc booy xool réew yi ñuy jàpp journaliste yëpp dafa xaw a metti te loolu sax du loolu mais am na aussi menaces yi parce que depuis bi ñu jàppee woon journaliste bi liggéey 7TV jóge fa aussi gis nañu menaces yi contre Walfadjri ci boppam moom aussi gisoon nañ ñu suspendre signalam am na ku ne woon aussi nañ dem lakk ko yooyu yëpp aussi c'est des choses qui jouent ci classement bi ñu gis aussi ay journaux yoo xam ne ni dañ ko détourné ci Sénégal aussi pour ay propagande politique loolu aussi lu xewoon la ci réew mi sooklu liberté de la presse mi ngi am Sénégal ba léegi loolu répondant yi yëpp wax nañ ko réew la boo xam ne ni boo gisee boo jógee yeewoo suba di nga am sa revue de presse di nga lire journaux di nga déglu rajo di nga seetaan télé mais loolu rek aussi doyul. tey la ñu jagleel bëccëg gi jëm ci wàllu liberté de la presse ci wàllu woowule mbootaay gi di CAP coordination des associations de presse di amal ab conseil des médias ndaje mi dina ci bokk it lañu cay sàkku ñu libéré génnee ci kaso yi ku ci mel ni ñu duppe ay détenus ay journalistes yu nu teg loxo kon ngeen baal ma yu nekkee garde à vue également bokk na ci ñoom Babacar Touré bu Kéwoulo moom nag dañ ko daal di toxale ci pavillon spécial hôpital principal am Ndakaaru ginnaaw 6e guddig retour de parquet ci commissariat central am Ndakaaru njaboot gi jaaxle ci lool ci wàllu woowu ba tey it amuñu sax ñu ne ak ndigal jëm ci seet ko gisal ko seen bopp ca foofu hôpital rakk ja wala mag ja yaay Touré ñu teewlu ko Mouhamed Diop. ci suba la woon tey dafa waroon wuy ji parquet donc bi ñu demee foofu entre 9h et 10h donc fa la ñu nekkoon de 18h donc après ci la ñuy xamal ni donc dina am un 3e retour de parquet léegi ay 19h yooyu ñu demaat commissariat central bon donc bi ñu eggee après ci la ñuy gis auto police yi bëri foofu quoi donc après man comprendre ma quoi bon après quelque temps ñi dem foofu ñi nañu nañ xaar tuuti quoi bon après ma ne sama rakk bi kon nañu génn noonu nañu taxawee noonu ba mu yàgg mu ne le grand comme mu ngi guddi est-ce que duñu dem jëndal ko reer après ci laa dem jëndal ko benn sandwich ma ne donc nañu dem foofu ci poste bi comme ça après ma bàyyil ko comme ça ñu mën a ñibbi ñu demee foofu ñu laaj ko après moom ci lañu ne Babacar maa ngi lay fay El Hadj Assane bismillah dañu koy dal door rek wàllu football ak équipe nationale cadette bi nga xam te ñu ngi ci Coupe d'Afrique des Nations ñu koy amal foofu la ci Algérie Sénégal nag moo di équipe bu njëkk a qualifié ci wàllu quart de finale gannaaw ba mu amee ndam lu yaa démb ci digganteem ak Algérie mi ko organisé 3-0 la ko Sénégal daal di daan ki nga xam te moo di Amara Diouf di capitaine équipe bi moom jot naa dugal ñaari but doon itam homme du match ñetteelu but bi nag ko dugal moo di Mamadou Savané gannaaw ba mu jeexee nag ki nga xam te sax moo di double buteur bi di Amara Diouf nekk fii nii ci Génération Foot jot naa yëkkati ay kàddu ñu déglu ko. match gu yomb amul match yëpp ñoom ñoo metti waaye nag baax na ci saa su ne ñu koy amalee ak concentration bu mucc ayib concentration 100% comme ni ñu koy waxee te booy seet concentration boobu moom la ñu amee woon yàlla dimbali ñu ci may ñu ndam bég naa nag loolu ci li nga xamee ni moom moo di raaya biñ ma joxati muy homme du match waaye loolu mënta woon am sans samay coéquipier ndax daanaka ñoom ñoo def lépp léegi nag dañuy continuer rek wëyal ci lancé bi nga xamee ni moom lañu daal di nekk ngir bëgg atteindre li nga xamee ni itamit mooy suñu ñaareelu objectif bi moo di fexe ba qualifier demi-finale ndax boo qualifier demi-finale di nga bokk ci ki bi nga xam te ñoo nar a teewal Afrique ci coupe du monde googu les catégories du moins de 17 ans Sénégal nag la nekk ci kanamam plutôt moo gën a metti ci kàddu kii di leen tàggat di Serigne Saliou Dia ñu déglu ko ba tey gannaaw conférence de presse bi nga xam ne ñu ko doon amal ba match bi jeexee démb seen digg ak ñi di waa Algérie.
Des stratégies plus ou moins similaires parce que nous on avait c'est une équipe qui aussi match bi mun naa ne li def différence bi impact bi la booy xool suñu adversaire day équipe boo xam ne équipe joueuse la day mën a doxal bal moo waral ñun suñu bëgg-bëgg ci ndorteel moo doon empêcher leen ñuy am relance yu set rawatina bal bi di àgg li nga xam ne moom moo di seen entrejeu ak intervalle yi la nga xamee ni daanaka ay joueurs yu baax la ñu fa am loolu la waral dañ leen obligé woon ñuy dégager te xam nañ ni loolu du seen fort ci deuxième mi-temps bi itamit loolu la ñu wëyal taxawaay bu dëgër ngir empêcher leen ba tey ñuy amal football bu set te loolu moom moo daal di dox kon damay féliciter rek li nga xam ne moom moo di suñuy joueurs 6 points nag loolu du lu am solo man li ma gënal am solo moo di attitude bi ñuy wane formation bi nga xamee ni ñu ngi koy amal ci ndaw yi ñuy mën di am habitude di jouer ay match haut niveau comme tey ni ñu ko gisee waaye nag mën nañ ne itamit ñaari ndam moom la ñu daal di am qualifié nañu léegi dañuy daal di rek préparer suñu match ak Somalie ndax du ñu xeeb benn match yëpp ay am solo deuxième tour bi itamit daañu ko attaqué comme ni ñu tàmbalee Coupe d'Afrique bi le waaye li wóor moom moo di ay match yu jafe moom moo ñu fay xaar léegi nag faaw ñu dal ànd ak tey xam ni ndam kese la te mënu koo weesu te jamono ji ñu waajal ne suñu kanam ndax it ma fàttali rek ba tey objectif bi moo di former ndaw yi nga xamee ne moom la ñu am. di jaajëfal Papa Malick Diaw moom mi tekki yooyu le kaddu gannaaw ba match bi jeexee tamit RFM daal dina seq waxtaan ak ki nga xamante ni consultante la di Ndeye Astou Thiam moom nag la mu gis ci jongante bi nga xamante ne ba ñu ko doon amal moo di taxawaay ndaw yi baax nañu rax ci dool yi tamit gis nañu daal équipe bi am na caractère ci kanam ak ñii di waa Algérie ñu daal di ko déglu Ndeye Astou Thiam ba tey ci micro Papa Malick Diaw. tey nag ñu ngi match bi nga xamante ne ndaw yi jàppalante nañ bu baax a baax tamit efficace nañ devant les buts mu permettre leen ñu dugal tey ñetti buts li nga xamante ne ñoo ngi ko doon ñaawlu bu baax ci premier match contre Congo bi mais gis nañ ne coach Soudia tey joxe na ay consignes yu baax yi nga xamante ne ndaw yi dégg nañ ko tant ci pressing bi nga xamante ne indi nañ ko bi match bi commencé waaye tamit taxaw temb ci milieu de terrain bi indi impact physique bu baax bi nga xamante ne permettre na leen ñu gagner second ballon yi mën a téye algériens yi nga xamante ne à la perte du ballon dañuy agressif ci ginnaaw tamit ñu am benn défense bu baax bi nga xamante ne gérer na la profondeur am na alignement bu baax mais aussi concentré nañ ñu jàppale leen aussi ak Serigne Diouf bi nga xamante ne tey def na arrêt bu important bi match bi tàmbalee éviter même benn penalty sur Chetoui arrêt bi nga xamante ne permettre na xale yi ñu nekkaat ci match bi aussi gën koo gëm xale yi nag ñuy war a qualifier ci njëkkeelu yoon en quart de finale ci catégorie bii ni ñu nekk mais ñu mën jàpp ne rek tey li ñu wone fulla bi ñu wone ak efficacité bi ñu wone bu ñu continuer di ko def ci li des ci compétition bi mën nañ jàpp ne dinañ def compétition bu baax et pourquoi pas sax ñu dem ba gagner coupe ci catégorie bii nii nga xamante ne amaguñ ko comme yàggul dara U20 niñ ko defee wala Lions locaux yi niñ ko defee. ñu wax ci kii di Lionel Messi moom nga xamante ni ma ngay évoluer ci Paris Saint-Germain moom nag bu saison bi jeexee dana wute di beneen club la ko waral moo di Paris Saint-Germain moo jël dogal ni du renouveler contrat am ak digganteem ak doomu Argentine googule loolu nag bokk na ci li ko waral daal moo di Lionel Messi dafa daal di dem ci Arabie Saoudite dem ànd ak benn sponsoram te tàggul équipe am. waaw boole ci nag yokku fa dara lu tax jeex it. waaw wax dëgg par rapport ak coow la woon ba muy ñëw PSG. ba tey gañu ñu dara waaw ba tey gañu ñu dara. mu ngoog ñàkkul ni Qatar yi nag dañoo doyal ci loolu. ba tax na nag El Hadj Assane. ñoom dogal bu ñu njëkkoon a jël démb moo di Lionel Messi dañ ko suspendre lu tolloog ñaari semaine ba pare teg ko daan ci biirum koppar. waaye ba ñu demee ba sa ngoon sa si la ñu génnewaat itam beneen xibaar nii daal Lionel Messi bu saison bi jeexee na dem wutali beneen club ndax fa Paris Saint-Germain fas yéene wu ñu ko kon bokk renouvelé. yeewi nañ ko ba nga noonu yeewi nañ ko bay. jërëjëf ba tey ci biti réew ak championnat bu Angleterre ñu ngi seen 34e journée ni ki démb Arsenal foqati war na place bu njëkk bi ci digg ci nga xam ne ñoo di waa Manchester City la ko war a nag moo di démb dañoo am ndam gu yaa seen digg ak ñi di waa Chelsea waaye yëf yi mën naa bañ a yàgg ndax tey jii ñi nga xam ne ñoo di waa Manchester City danañu fubal te bu ñu amee ndam ñoom itam danañu foqati war place bu njëkk bi ci ñi di waa Arsenal ca Espagne moom daanaka xel mën naa jàpp ni FC Barcelone moom mooy gagné lii di titre champion bi la ko waral nag moo di démb ci ba ñu doon amal seen 33e journée ñoom mujj nañoo am ndam seen digg ak ñi di waa Osasuna benn bal ci dara ñi nga xam ne ñoo di seen wujj di Real Madrid ñoom dañoo daal di ñàkk démb seen digg ak ñi di waa Real Sociedad 2-0 fu ñu toll nii lu tolloo ko fukki poñ ak ñeent moo daal di dox ci diggante FC Barcelone féete ci place bu njëkk bi ak Real Madrid ñàkkul nag waa Real Madrid ni ñu koy waxee xalaat rek ñu bamtuwaat ko seen xel ba nga ca leneen ci Ligue des Champions ndax ñoom itam am nañu jogante ko am solo ci wàllu demi-finale seen digg ak ñii di waa Manchester City. France ñu ngi seen 33e journée ni ki démb Toulouse moom dafa fekki Lens ko fekk ci dëkkam
daal di ko daan benn bal ci dara googu le championnat ba tey ka fa raw moo di Paris Saint-Germain waaye ba tey yëf yi wóorugul ci moom ndax fi mu toll ni juróomi poñ cote dal daal di rawee ñi di waa Olympique de Marseille féete si ñaareelu place bi ñu daal di ko jeexalee ak wàllu basketball ak Joel Embiid moom Alaaji Assane doomu Cameroun la di évoluer ci NBA ci championnat bu basket ca Amérique du Nord ñoom nag moom lañ daal di tabb mu doon meilleur joueur ci googule championnat ci wàllu basket di most valuable player di meilleur joueur moom doomu Cameroun googule daal na am lu tolloog ñaar fukki at ak juróom-ñeent di évoluer ci Philadelphie ci équipe ba mi nga xamante ni saison bi daanaka yëpp daka daal di porté ci xayma nag jàppaleen ni ci atum 2018 ba tey lii di titre meilleur joueur waa Amérique dégguñu ko te ñoom ñoo organisé championnat gu di mel di NBA. ah très bien voilà ay étranger rek ñoo di jël lu ni mel. jox leen ko.